salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki taalibe yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen baal àq yal na suñu borom baal yal na suñu borom boole jéggal barke Sëñ Tuubaa barke Sëñ Alsey ñëw ngeen fii tey siyaare si ngir jëm yàlla ak yonent ak jëmmi Sëñ Alsey siyaare bi nag moom sant nañ ci yàlla bu baax yàlla na ngeen yàgg fee ñëw yàgg nu fee fekk ci barkeb sëriñ bi te lépp loo xam ne yéen a ngi koy yéene itam di ko fas tey di ko ñaan wala ngeen di ko liggéeyal sëriñ bi yéen ñëpp yàlla na suñu borom bàyyi leen fi defal nu fan wu gudd wu ànd ak wér ba lépp loo xam ne maanaam yéene nañu ko ñu liggéey ci lu bare ci barkeb sëriñ bi buñ demee ba suñu borom dogal itam maanaam ndax moom nit ku nekk moom doomu aadama moom fokk moom dina dem ba fokk moom mu am ak télé koo xam ne ki yàlla dogal na ngeen dem ba ak télé dikk ngir ak mag yàlla suñu borom jox nu ñoo xam ne ñii danañu mën a wóotu lañu daa jëf ci lu baax ñu man faa taxaw ba yegg ci foo xam ne fii ñun ñi koy def nii duñ fa yegg ndax suñu borom moom dara lotul ci dara te itam mbir moom su waree jëm kanam su naree jëm kanam maanaam ña ko yor bala ñoo toqi suñu borom dana leen jox ñeneen ñoo xam ni ñoo leen di aw nga xam maanaam ñoo leen di toppatoo ndax dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa moom maanaam moom ku mu xis yëkkati ba nga jëm kaw doo daanu mukk ndax ci misaal maanaam loxo yu mu la teg ba yooyee loxo di bëgg a toqi mu roof yeneen loxo yu leen ëpp doole foofu ëpp leen kàttan ñu yen ba kon Sëñ Tuubaa ab yanam moom du dellu ginnaaw mukk kanam rek lay jëm waaw lu mu xis yëkkati ba mu jëm kaw du dellu ginnaaw mukk dégg naa daana wax ni képp koo xam ne ki yëkkati naa la ba lu tolloog ab xasab des ci sa digg ak suuf tolloog ab xasab su fekkee bëgg nga dara ci suuf nga na ko tibb yu bale ndax doo fa dellu si waaw maanaam ne ku mu xis yëkkati ba xam ne yaa ngi jóg ba xamaa sa digganteeg suuf maanaam mi ngi tolloo ko xasab soo bëggee ci suuf dara na nga ko tibb yóbbaale waaye doo fa dellu si maanaam nga xamaa ne kon ku mu xis yëkkati moom doo daanu mukk loolee nag kon maanaam moom mooy li ñuy bëgg a wax ndax jëmmi Sëñ Alsey mi nga xam ne yàlla dogal na moo tax ngeen sos liggéey bii muy Daaru Njaay ca kanam ku ne xam ne moom na mu doon liggéeyee moom tubaarkàlla ndax dafa boole woon jaamu yàlla ak liggéey dafa boole woon sariha ak xaqiqa ndax su fekkee yàlla dogal na maanaam nga mën a julli wala nga mën a jàng wala loo mën a def ci lislaam nga dikk seet si ko fii soo dikkee soo ko fekkee mënoo def lenn ci lislaam loo xam lii maa fekkoo mu nekk ca waaw loolu maanaam mooy sariha xaqiqa nag maanaam moo di ak taalu bi soo ko dee dégg ba dikk fekk si ko itam boo yoree ak taalu bi xam naa lu yàgg-yàgg boo dikkee taalu bi nga doo ci mën a dolli dara kon moom ñaari tànk yooyu moom la daa doxee muy sariha ak xaqiqa waaw sariha nag dañoo wax ne maanaam li muy fa mu taawal ba fa mu yem benn jéego la ci aqiqa waaw kon ñu xam ne sariha moom mooy yoon wi waaye nag aqiqa moom mooy li nga xam li ma mooy tax a jàll ci gaaña kon noo ngi sant yàlla ak yent ak sëriñ bi di leen sant bu baax tey it di leen soññ itam ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey di ñaan yàlla na suñu borom doole defal ndam ndax ba ngeen ko tàmbalee ak léegi yàggagut waaye waxtu wu nekk day jëm kanam lépp loo xam lii maanaam def ngeen ko fii itam maanaam des cee teg bët maanaam mboolem li Daaru Njaay ci kanam liggéey ci dëkk bi ku fi dikk da nga ciy teg bët ndax maanaam lamp yi moo ci jiitu bi ci lamp yi jiitoo barab Sëñ Alsey bi kenn ëppale wu leen ci mbaar mi ci penc mi itam kenn ëppale wu leen ci te beneen soxla bu fi am seen loxo da cee dugg kon loolu noo ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moom tëliwul dara yàlla na suñu borom dolli nu kàttan te dolli nu ak wér te dolli nu xiiwal ba lépp loo xam ne noo ngi ko ci yéen rek suñu borom defal nu kàttan gun ko ci mën a defee yéen ñi nga xam ne yéen njiiti ngeen fas yéene xam ni moom suñu borom sas na leen ngeen fas yéene doole góorgóor lu baax ñi topp ci seen ginnaaw it ñu fas yéene xam ni njiit moo mënta ñàkk waaw maam ki jiitu ak ki topp ñoom ñëpp ñoo bokk yem nañ yem bokk pas-pas rek moom ki jiitu jëfam rek la am ki ci topp it jëfam rek la am mi ngi mel ni julli rek suñu dee julli su ma doon yilimaan ji jiitu itam mel na man du tax julli gi sotti damay doon yilimaan jiitu maamam yi nekk sama ginnaaw ndax saa bu mbooloo dajee am na ca koo xam ne kii lépp lu mu dugg rek suñu borom nangu loola loolu mu ñu dee wax maanaam julli gi mbooloo ëppee na doole julli kenn lu bari lu mel noonu la moo tax ne si ko ndax mbooloo fu ñu daje am na ca ko suñu borom su koo xam ne kii lu mu dugg rek suñu borom def ca ndam te kooke kenn xamut ku mu doon mën naa doon ka jiitu mën naa doon ci maamam yi itam kon moo tax maanaam bu kenn xeeb kenn waaw yilimaan ji bu mu jàpp ni moom moo gën ñi nekk ci ginnaaw waaw ñi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw itam dañ fas yéene góorgóorlu xam ni yilimaan daa mënta ñàkk waaye ki nekk ci kanam ak ñi nekk ci ginnaaw ñoom ñëpp ñooy ndax jëf ji buñ dee jëf jenn jëf la
ndax bu ñu dee julli yilimaan ji rey ko di sujjóot ñee ci ginnaaw noonu rek la ñuy def ndax sëñ Saliou Mbacke mu baax mi daa wax ni maa ngi leen di ñaanal de yéen itam yéen a ngi may ñaanal kon ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu na taalibe yi di ñaanal sëriñ si di ñaanal taalibe yi jërë ngeen jëf yàlla na yàlla defal na jàmm te defal leen ko jërë ngeen jëf lii nga xam maanaam mooy lii gis nañu ko nii nga xamaa yéen bi ngeen ko tàmbalee ak léegi am ngeen fukki million ak ñeent ak téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñaar fukk ak lan 14 millions. waaw te maanaam fukki million ak ñeent am ngeen ko ak téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñaari téeméer ak ñaar fukk waaw jërë ngeen jëf yàlla taxawu leen taxawu saa rek ci baati jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf kon sëñ Bassirou ñu ngi lay sant bu baax yow itam ci taxawaay bi ngay imaamu dëkk bi saa su nekk itam ñuy dégg bu baax soññee yi waaye ñaan yi te kenn ku nekk ci ñun wax dëgg yàlla yéeg na bu baax soññee yooyu kon ñun ñëpp ñu soññi suñu bopp ci kàddoom yooyu ku fi jógee xam ni liggéey bi moom ñun ñëpp a ko bokk te kenn ku nekk loo ci def ni mu ko waxee rek sa bopp nga ko defal kon ñi ngi sant bu baax sëñ Bassirou di ko ñaanal yàgg ku wér noonu leen ko ñaanale mbooleem njabootu sëriñ Alsey waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu